asalaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi safoo di seetaan seen télévision Jama TV ma amaat mbégte bu baax a baax am contentement ñëwaat jàkkaarloo ak yéen seen biir émission Mayna Show si biir télévision Jama TV télé bi nga xamante ne moom mooy télé bi bu baax nee naa la télé bi yemul fi nga xamante ne moom mooy Wakaam kese génn na Wakaam mu ngi si bouquet canal yi mu ngi aussi si TNT bi képp koo xamante ne bëgg nga ko seetaan boo amee sa bouquet canal rek nga daal di recherche rek di nga ko gis ku am aussi sa TNT boo ko xoolee di nga ko si daal di gis mu ngi noonu rek mën na moon leen lool te xam naa ne yéen ma raw ndaxte namante bi si ñëpp lay nekk macha allah nii naa képp koo xamante ne saa bu heure bi jotee rek yaa ngi toog scotché wu jàkkaarloog li nga xamante ne moom mooy seen télévision Jama TV maa ngeen jàkkaarloog seen téléphone di si seetaan ziar naa ñëpp di jaajëfal ñëpp di wax ñëpp lundi bu neex macha allah j'espère que ne passé ngeen weekend bi macha allah mi ngi noonu ma ñuy képp koo xamante ne kilifa diine nga ak kilifa aada nekk fii si réew mi ma nuyu la ziar la bu baax a baax jola sa wàcc waay di la ñaanal yàlla ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi des si kilifa diine yàlla na yàlla oyofal yan bi dëgëral cër yi te guddal fan yi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo fi nekkatul si ñoom ñu ñaan leen baax a baax yàlla na yàlla yokku seen leer tax ñu seen barke si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina nga xamante ne nag moom mooy borom bone carré bi xam nga ragale féeti day xañe wërsëg te man damaa bëgg Serigne Babacar Sy ndax dafa am lu xew mu ngi noonu damay daal di ñaan yàlla bu baax a baax yàlla na yàlla gën a yokk ay leeram tax ñu si barkeem yàlla dañu wane lekk moom saa su nekk yàlla mën na ko te da ko def incha allah ma nuyu bu baax a baax aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa diine kilifa aada si réew mi nuyu président yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy maire yi ak jaraaf yi ndey ji réew saltige nee naa képp koo xamante ne chef de quartier ak nga xamante ne moom mooy délégué de quartier nee naa bàyyi ma kenn képp koo xamante ne rek yor nga ndam mu tànk fii si réew mi mbaa si bitim réew ziar nañ la bu baax a baax ku la sa wàcc waay di la ñaanal jàmm su ma fa jógee nag daa gi dem fi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si hôpitaux yi ndax ñoom itam samay xarit lañ dañ may bàyyi xel bu baax a baax di jàkkaarloo ak li nga xamante ne moom mooy chaîne bi nga xamante ne moom mooy Jama TV ma jaajëfal leen bu baax a baax ñoom ñëpp di leen ziar di leen jox seen wàcc waay ñaan leen yàlla bu baax a baax yàlla na yàlla fëgg seen bopp ba ngi daal delluwaat seen kanamu njaboot yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante ne aussi ñoom dañoo feebar mais mënuñu toog seeni kër ndaxte ku ne xam ne ne jamono dafa metti léegi sax mu ngi commencé tane ndax commencé nag wàññi ay dërëm ak ñaar dërëm loolu dina tane moo gën ba nga wàññi dara ma jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne rek jàpp nañ si loolu ma ñuy aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si kër yi feebar ñu ñaan leen baax a baax yàlla defal leen jàmm ba lépp lu ñu wuti ci si biti yàlla may leen ko bañ dellu si waa seen kër si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziyaarale bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si prison yi muy góor di jigéen ñu jaajëfal leen ñaanal leen bu baax ñoom tam yaa defal leen jàmm fi ñu nekk te buñ fa génnee yàlla buñ fa delluwaat te képp koo xamante ne mosoo fa dem yàlla na la ump yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo jiitu nekk si këru dëgg ga ñu ñaan leen bu baax a baax ñoom itam yàlla na yàlla yeesal njéggal ak yémani si ñoom yàlla dimbali leen yërëm leen bu baax a baax suufa yof seen kaw ñoom ñëpp ñu leen koy ñaanal rawatina sama baay bi nga xamante ne moom moo jiitu ak baay si nga xamante ne moom mooy tonton Moussa sama papa jooju nga xamante ne mu ngi fële sa OTV ñaana aussi ki nga xamante ne moom mooy sama nijaay docteur Diop ñaana ñoom papa Aziz tonton Maymar ñoom ñëpp temps may mën a caam ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax képp koo xamante ne tey yaa ngi si naxar ñu ngi lay massa bu baax a baax di la ko jaale bu baax a baax ñi nga xamante ne ñu ngi si bànneex tey nee naa saa boo xëyee ñi dañuy jooy ñi di ree ba tax na mënul ñàkk il faut ñu ñaanal ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo nekk tey si bànneex bu dee ngénte la yàlla na yàlla barkeel doom ji te bu nekk yàlla na nekk doom ju baax bu ne sonal ndeyam ak baayam ñi nga xamante ne ñoom ñooy marié tey itam ñu ñaanal leen yàlla rek bu baax a baax heure déménagement ndax léegi dafa xew comme heure déménagement dafa xew kon yooyu la ñuy jox léegi damay daal di ñaanal képp koo xamante ne rek yaa ngi marié tey ñaanal naa la ñaanal la heure ménage ñaan sëy bu barkeel doom yu barkeel yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Aïcha ma daal di bàyyi sama numéro téléphone mu ngi noonu seen bas écran yéen itam mën ngeen participer à tout moment 78 116 82 38 78 116 82 38 ma am bu baax a baax mbégte ak contentement nag ànd seeg partenaires yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk muy Nafika borom Jamal accessoire ma ziyaar ko bu baax a baax moom itam ma nga fële sa marché Wakaam ziyaar ko jox ko wàcc waayam di ko ñaanal yàlla boutigam bi yàlla na ko yàlla def ay boutique yu baree bari yàlla mën na ko yàlla na ko def gis nga li mu fi teg di ko maye nee naa man sama émission dafa am ay teranga képp koo xamante ne woote nga rek li sa teranga nga daal di ko jël ma jaale sama boîte sponsor boîte bi nga xamante ne saa bu ma fi nekkee day nekk ak man damay ragal nekk si biir wadd sax ay lii bu waddee tey sama sutura uñeeku de
tey li si nekk mu ngi nii moo ngi yëngatu ko xam li si nekk rek maa ngi koy yëngalaat si kanam mooy sama sponsor la bokk moom itam ndax ku trouvé li nga xamante ne moo nekk si biir dinañ la jox 20 000 francs léegi amul xaar jaaro yi tamit dafay daal di maye képp koo xamante ne rek bëgg nga si da ngay woote si numéro téléphone bu 78 116 82 38 ma ànd seeg aussi ak Lam Parfumerie nekk fii si Wakaam moom mi nga xamante ne parfum bu neex Wakaam moo ko fiy jaay parfum bu neex Wakaam moom moo ko fi yor ndax nee naa parfum yi muy jaay boo ko defee sa yére day nekk ak yow pendant des années et des années et des années et des années te du dañ maa wax lii xanaa du maa ko sañ la fi ka mu ngi noonu Jamal accessoire mu nekk fii si marché Wakaam ma si nuyu wàlla baax a baax kii nag ki nga xamante ne moom mooy nu mu tudd borom kéemtaanu secret yi borom Chifa o joni joni ki ñu ngi ko xamee si Ousmane Touré moom itam ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom itam di ko jox wàcc waayam di wax ne moom itam day faj ay maladies yu bëree bëri dinañ si ñëw si kanam mais damay jàll régi léegi bu baaxee rek mu daal di ma jox sama premier clip ku ne xam ne kan la saa bu ma commencé rek nee naa moom laay tijjee ndaxte su ma ko tegul dañ ma koy ñaan kooku di jeune talent jeune talent lañ koy woowee léegi muy Kéba Seck xanaa du kon moo mën kooku di bàyyi si Wally Seck daal di génne lu neex gars yi di ko owee jeune talent man tamit ba daal di si jaar rek mu daal di gën a neex ma daal di jàll léegi régie bu baaxee rek ñu daal di may jox Kéba Seck moom mi nga xamante ne moo way lu neex loolu nga xam ne ñëpp a ngi nekk di ko déglu di ko fecc foo romb dégg ko ay ci ñu dem jëli Kéba Seck bi ñëwaat léegi si plateau bi jeune talent ñu gën ko xamee si Kéba Seck moom jeune talent la léegi xale yi ko tuddee noonu ñoo ko tuddee jeune talent kon nag kenn du ko wala tee ne lu dul jeune talent moom Kéba dañ koy nuyu baax a baax di ko ziar di ko jox wàcc waayam defe naa ne am na koo xam ne tey borom këram dafay anniversaire maa ngi ko gis ci Facebook bi mais xam naa dina dugg yow mi nekk régie boo gisee commentaire temps sama téléphone dafa dof boo gisee commentaire rek sànni ma ko rek ma daal di wéyal mu ngi noonu ñu jaajëfal képp koo xamante ne actuellement yaa ngi toog jàkkaarloo sa télévision di ñu seetaan mbaa nga sa téléphone di ñu seetaan jaajëfal leen bu baax a baax di la ziar di la jox sa wàcc waay ku ne xam na ne rek lundi dafay xaw a diis te ku ne xam na ne man damaa jóge si xew ku ma xool sax xam ne dama jóge si xew dama jóge si xew maa ngi nii ñu tuddee ma doon ko ngénte samedi barki démb ngénte li neexoon lool macha allah tabaarkalla nee naa man lu ma def si sama turandoo boobu rek dama ko mënul ndaxte dara gënul neex nit yëkkati cër jox la ko nga mérité ko nag lool ndax wax dëgg yàlla dama ko mérité nag ndax sama yaay daa baax sama papa daa baax ma ñëw baax kon nag ku ma tuddee doom rek mérite la du sens ayca mi ngi noonu ma jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko def mu nekk Badou ak ki nga xamante ne moom mooy Absa sama chéri boobu ñu daal di jël doomam tuddee ma ko ñu gën ko xamee si Maymuna Rasoul Gueye moom moomu dañ koy ñaanal bu baax a baax yàlla gën a def ko mag bu am ñam yàlla na yàlla may ma gudd fan may ko gudd fan ba ma koy muur muy sëyi moom beneen may bi nga xamante ne moom mooy bu yaa xajindooy ak juru faal sama turandoo papa itam jël doomam tuddeewaat ma ko mu nekk foofu papa doom fii nekk ñaar ñu bëggante ñaar jigéen ñu bëggante sa doom juddu ñu daal di la koy tuddee xam nga loolu dafa neex ba tax damay jaajëfal bu baax a baax ñoom ñëpp jaajëfal aussi seen yaay ñu gën ko xam si taa Awa Cheikh Sow mu jógee ba bari ñi ñëw sëy si fi nag yàqu fi dara wax dëgg yàlla ba mu ñëwee ba léegi mi ngi baax mi ngi defar ba mu baax nee naa nga yéen boo fa duggee Awa Cheikh Sow rek sa xol dafay daal di sedd ndax jëw lañ lay jëwal si moom ak lañ lay waxal si moom dafa fekk nag moo ko liggéey fii ku fi liggéey ñu waxal la ko ku fi liggéeyul dara nag kenn du la ko waxal kon nag liggéey rek a am solo jéeg buy sëy rek na yéem a góorgóorlu si biir këram daal di fa def lépp nga xamante ne rek war na ko def démb nag ma daal di jógee barki démb moo njaay si ngénte di wax dëgg yàlla nee naa man ndeke am naa ay nit wax dëgg yàlla ñi nag awma seen fay ku si mel ni Assane Fall Global Textile sama yaay bàyyiwuma seeni bu cawatam bàyyiwuma Mouhamed Ñaa ñoom Saatu Ba ñoom ñëpp macha allah dama leen di jaajëfal bu baax a baax ndax ku am kuddu doo lakk te man wax dëgg yàlla dañ maa bëggal seen bopp lu ma am lu ne wax leen ko rek ñu daal di jël la ñu am daal di ko siy def ba tax na nag damaa yóbbu ngandim valise def si lépp li war macha allah tabaarkalla aw ma dara nag dañ maa dimbali moo tax xam nga ma def loolu waaye ba tey dama leen ziar bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy suñu maam nekk yaay si Absa ki nga xamante ne moom ñu tuddee doom Diallo Jéeri ma nga fële sa néegu Yoof maa ngi koy ziar bu baax a baax ziar famille yëpp famille Absa yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ndax yëg dafa neex keroog dama yóbbu teraanga waaye dañ maa jox ba may sosu si miir bi xam nga dafa ëpp jox ma teraanga ju bëri ñaar fukki junneex juróom yëkkati ay piis ampagaay teg ko sama loxo
piis dama see maye te xam naa tamit na la solo bay bëgg a dee xam nga loolu koo yéenewul doo ko defal ba tax na moom Diallo Diéry dañ koy ñaanal baax a baax yàlla may ko gudd fan ak wér yàlla yàggal ko fi lool mu toog ba fekkee njariñu Maimouna Rasoul fekkee waale aussi li ma ko naa defal ndax teral nañ ma nag teral nañ ma ba ma tedd wax dëgg yàlla lu nekk lañ ma defal may nañ samay jaam may samay géwal may sama ñoom daal kuñ jege may na ko sama doom sax am na sama yaay ñëpp am kon xam nga ne loolu bëri na maa ngi leen di ziar baax a baax ñoom ñëpp di leen jaajëfal di nuyu waa Yoff yëpp teg ko seen loxo di wax ni nag yoon yamul si benn incha allah prochaine fois dana gën a neex dañ leen ñaanal ñoom ñëpp nga xamante ne tey ñoo nekkoon sa xew ba yaa defal leen jàmm mu bokkoon ko nag ak ñaari wëjj peccogam ku ñuy wax ay magaax rakarin sax laay wax ku ñuy wax ami Samba chéri Ngagne ak ki nga xamante ne aussi moom mooy Fatim chéri Souley dañuy ñaan sëñ Saliou moom ak nga xamante ne moom mooy papa Kessa ñoom tan yaa def leen ay mag yu am ñam yaa defal leen jàmm yàlla defal leen si cat musiba ak balaa pexe noonu yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu loolu jàllee nag damay remercier baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Roxaya ñu gën ko xam si Roxi Beauté moom tamit mu daal def déplacement jóge Parcelles ba kër ga ñëw toog defaral ma jël temps wam defaral ma mel ni per bu la ma gisoon démb photo bi su ma ko ma envoyé dama koy tegal fii ñu gis démb la ma sañse gis tam la ma make up ëpp na lii amul fii amul suñu réew jaajëfal naa ne ñoom ñëpp macha allah moom itam incha allah rabbi di ngeen gis émission yi di ñëw dinañ gën a yaatal ndax incha allah macha allah solo na ma lu rafet nee naa ma kooku moom ku mu make up ku ne li ëpp na waaye ngeen baal ma nag mais c'est très joli Aïcha mu ngi noonu 78 116 82 38 loolu mooy numéro téléphone bi képp ku si bëgg participer nga daal di woote 78 116 82 38 nga daal di ma wax aussi li nga xamante ne moom moo nekk sama boîte lii de bu fi waddee tey nee naa lii dañ koy utiliser kubéer la benn kubéer la mais lu nekk dafa am kubéer bu siy dem lii nag kubéer moo nekk si biir mais damay laaj kubéeru lal la yéen a ngi koy dégg noonu yéen ngi nekk si internet yi di seetaan am ngeen ci wàll yéen ngi nekk si télévision bi di seetaan aussi am ngeen ci wàll woote leen bàyyi leen nu ñu ko waxtee bàyyi leen werante bi ngeen woote 78 116 82 38 rek ngeen daal di dugg si nee naa ñu daal di def li nga xamante ne rek moo fi ne allo salaamaaleykum 78 116 82 38 allo allo oui allo salaamaaleykum. maaleykum salaam naa def. soxna si na nga def. maa ngi ci tawax. nuyu naa la maa ngi si jàmm. waaw alhamdulilah. tur bi ak foo ñuy woowee. man la Ngoos bu Yoff. tata Ngoos yaar naa la. maa ngi delloo ziar. mbaa yaa ngi si jàmm ça va bien. maa ngi si jàmm na mën naa la de. maa la raw de ana bébé. bébé Ablaye mu ngi nii. daa deful dara. mu ngi si jàmm fan yii yëpp maa ngi lay jéem a xool si émission bi fan yii yëpp defoo émission de. dafa ma émission tan awasee moo ma tuddee woon doom. maa ngi lay dégg nga koy waa lu tax yëgale woo ko même si télé bi. aywa billaay dama leen doon ba nga sonal xam naa su ma ko yëgalee woon dama indi ñooñu problème ndax xam naa ci li mu la teg dafa nar a bëri. maa ngi koy seetaan léegi télé bi dégg la nga koy wax. mu ngi noonu de dañ ma tuddee woon doom de moo leen doon génte barki démb. noonu la ku baax rek la ñuy tuddee doom. dëgg la yéen a baax. yàlla nañ dund ba nga fekkee njëriñam. amiin koy muur muy sëy. amiin yaa rabbi ngeen fekkee ko yéen ñëpp tamit. ci barke Baye Laye Seydi ça va. amiin ça va bien. bu waat bi moom ba léegi kenn tuddee bi. ba léegi man loolu ma jaax déglu li mu la jox. ma essayé xool ba xam. kubéer la daal kubéer. waaye da ngay may jox kubéer bi kubéeru lal la kubéer daal moo la def si biir te dama leen koy may nii gratuit. may mun na bàyyi na xaate bi naan kubéer la. ndax damaa kontaan moo tax may maye nii kubéer gi waaye kenn xaw ma kubéeru lal la. est-ce que du kubéeru butéel. kubéeru butéel. waaw wala kubéeru diw. waaw kon jeex na. waaw nañ koy bind foofu rek kubéeru butéel wala diw ñaar nga joxe. wala diw waaw kon jeex na dinañ ko noté foofu su ko defee suñ paree suñ ko dajee rek. ñu gisandoo ko incha allah ñu jàkkaarloo yow di la seet. jeex na nii naa waa Yoff yëpp. ñu ngi lay fay lu bëri. macha allah kontaan naa bu baax si gis naa tissu bi dégg nga. waaw kon jeex na. gis naa ko merci. waaw kay jërëjëf ñoo ko bokk. merci beaucoup. ayca mu ngi noonu 78 la 116 82 38 yéen itam ngeen daal di woote def li nga xamante ne rek moom la Tata Ngoos def di woote fële ba Yoff noonu nee naa moom daa jël émission bi daal di koy diwoo
moom émission bi la diwoo te ne du ko bokkaa kenn waaye nag da nga xam ñoo xamante ne dañ see jege yéen tamit def leen di Tata Ngos si def rek mu daal di jeex ba dem ba Yoof nuyu bu baax a baax nga xamante ne moom mooy Tata Tabara Tata Tabara Ndoye mu ngi fële ba léegi Yoof macha allah moom tam xew bi def na si participation def na si lu ne macha allah dama koy jaajëfal moom tam di ko ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér yàlla may ko lépp lu mu ñàkk si lii rek suñu borom daal di koy dooleel 78 116 82 38 allo. allo. oui salaamaaleykum. ay salaam. sëñ bi noo def. sant yàlla bu bëri. maa ngi si jàmm. ak jàmm baax a baax. tur bi ak foo ñuy woowee. Amar Ndiaye Yoff Tongoor. Yoff Tongoor. Yoff Tongoor. waaw. maa ngi nuyu waa Yoff Tongoor yëpp maa ngi leen si jàmm baax. waaw ñu si jàmm baax a baax. Yoff am naa fa ay mbokk de. waaw. waaw. waaw foofu laa nekk de foofu laa dëkk de. macha allah kontaan naa comme maa ngi dégg waa Yoff. waaw fan yii damay xëy ba toll ma la gis quoi. noo leen dundee émission bi foofu. noo leen dundee émission bi foofu. waaw émission bi jeex na parce que su ma wàccee damay tànk la ñu jàpp xool. macha allah ma la gis. waaw maa ngi nii nag foo dama amoon ba conseil bu ndaw ni ma tuddee woon doom ñu ko doon ngénte loo tax ngeen nga jël ma gis. ma wàcc ba yaax ba ma tàkkat laay jël bu ma dugg sa oto. waaw kon jeex na maa ngi lay ziar bu baax. sant yàlla bëree bëri bëri. alhamdulilah maa ngi nuyu waa Yoff bu baax di kontaan bu baax si dugub bi. ñëpp a si jàmm ñëpp a si jàmm. alhamdulilah. waaw xanaa gisoo boîte bi ma yor. waaw gis naa wax kay. boîte bi de bëggoon naa ñu wax ma li si nekk de. boîte bi la fi nekk. ma yëngal. yëngatal ma xool. lu mu la jox montor. montor moo fi nekk. montre. kubéeru montre. waaw baax na kon kubéeru montre la wax ngeen bindal ma foofu kubéeru montre su ko defee bu ñu paree rek ñu daal di xool. waaw maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. heure bi boobu di joxal ma joxale madame. waaw en ligne waaw. amul benn problème yow wooteel bu fi semaine bi di jeex incha allah ñu tànn benn numéro daal di woote ku ëpp lu muy woote rek ñu jox ko. bii bu neexee yàlla bii nag moom ku woote rek incha allah. waaw kay merci beaucoup jërëjëf maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. merci beaucoup. dama Pape Diouf. Pape Diouf de waaw jël naa Pape Diouf sax mu ngi foofu ay ca di leen ko teg léegi toogal xaar. waaw na ñëw góor day dëgg. jërëjëf merci beaucoup. ay ca nii naa waa Yoff yëpp. mu ngi noonu 78 la 116 82 38 ngeen daal di def li nga xamante ne aussi moom la ñooñu waa Yoff tey waa Yoff dañ maa jël tey waa Yoff dañ maa jël tey waa Yoff rek kamay oo tey man xaw ma lan moo xew nii dafa mel ni waa Yoff dañoo dégg li ma doon wax si Diallo Jéeri moomu yaay Absa Ndiaye Diallo Jéeri moom yëg nañ li may wax xam naa looloo tax ñu daal di woote maa ngi nekkoon fi nga xamante ne moom mooy Tante Tabara ziar naa ko moom tam ñaanal ko bu baax a baax ñaanal waa Ndoyeen yëpp ziar ñoom Tata Agi Caba ñoom ñëpp ziar naa leen baax a baax jëlee seen wàcc Tata Fa Samba aussi nuyu naa ko nuyu aussi sama mbokki waa Yoff yi ku ma xàmmee rek baa nga déglu ma nuyu naa la bu baax a baax jëlee sa wàcc waay des fois nit ñi dañuy teg seen téléphone di déglu voix bi ba nga seetaan ndax dañuy jàpp moo tax ma jaare foofu nuyu naa leen yéen ñëpp ay ca defe naa Pape Diouf la daal di ñaan mais balaa boobu bëgg naa kenn ku dugg ndax bëgg naa maye jaaro bi léegi 78 116 82 38 bëgg naa maye jaaro bi léegi jigéen laa bëgg dégg jigéen bu woote laa bëgg dégg jox ko jaaro bi léegi du yàgg dara boîte bi aussi li si nekk ku ko trouvé dina la jox 20 000 francs incha allah léegi ku ko trouvé rek buñ paree léegi rek daal di la def sa envoi ak envoi boo mënti yor parce que damay bëgg tudd tur ndax sponsorisé wu ñu ma man du ma tudd seen tur fii ndax sponsorisé wu ñu ma ragal lu ma loolu ay ko damay daal di jële ji ki nga xamante ne moom mooy Pape Diouf jëloon naa ko mu ayca baaxul defe naa jëloon naa Pape Diouf du dañ de su ma juumul pagoo day dëgg mais du dañ defe naa jëloon naa benn Pape Diouf foofu su ma juumul bu baaxee rek nga daal di ma koy ayca li ñuy jëlaat kon tegal ma si côté bi rek ma daal di seen li nga xamante ne moom nga ñuy jox ayca damay daal di ziar baax a baax sama ami Facebook yëpp macha allah ndax gis naa li nga xamante ne aussi moom la ñuy def di partager émission yi di aimer et tout ziar naa leen ñoom ñëpp bàyyi ma kenn macha allah 78 116 82 ayca Tarba Mbaye laa jël ji xanaa loolu neex na suñu paree léegi rek daal dugg si Pape Diouf damay jël Tarba Mbaye bi may ko waa nga yéen yëpp sama bàjjen yi ñoom itam keroog fecc nañ bay bëgg a dee man Mati Caam dogo neen dafa bëri bàjjen waaye maa ko ëppale xanaa kon loolu mooy wax ju jeex man dama bëri bàjjen may naa ko waa nga yéen sama wàllu papa may ko sama wàllu ñoom maam sama wàllu ñoom maam defe naa noonu la may naa ko sama wàllu ñoom maam ñoom ñëpp samay bàjjen ya nga yéen ak bàjjen ya taklu ay ko jël léegi jëli Tarba Mbaye bi léegi